Eh, Voilà, les filles sont là après la finale, détente ici à l'hôtel. Elle, c'est Yacine. Yacine, how are you? It's good. Ci loon ne waxal ak man waa Yaas bu ma def nii yow Yaas man ngay def nii yow Yaas man ngay def nii Paco ngay def nii Yaas Paco ngay def nii Yaas kañ nga ma doon def nii non yow yaa ngi cool nii yow fuñ la bett ak ñàkk a bett si yam non du defet yow tu as honoré démb affaire yi daa macha allah pourtant démb da ngeen a joué match bu mag ngeen def barke Rasulullah ñëpp a kontaan parce que bon Nigéria équipe bu 10 la mais vraiment def ngeen match quoi surtout troisième quart-temps bi def ngeen bu à 3 points ci Nigéria mais c'est bien Yaas bul rus on est as bul rus ah Yaas non désolé Martine yow nag yow da ngaa lan yow da ngaa désolé ah mais noo gisee démb prestation yi c'était bien macha allah on est voilà c'est le bégué fondamentalement carrément Martine est là et Sen Thiali Demba Sen alors c'est le bégué bone bi daa rafet ah bone bi kay macha allah on gère fondamentalement sa bopp day metti mais ça va yéen a ngi koy cons nii daal ndaw ku nda jaalo sandene aram faxa borom bëlëma ndëkkumaan kii kat la ndar bu mag baa ngi nii waaw kii mooy ndaw kunda ndar baa ngi nii ñoo bokk suñu ndar nag ñu dem looda wala ñu dem sindoone wala ñu dem pomu xor dem ba Gaston Berger jaajëf ku na mais bëgg nañ nag vraiment macha allah félicitations à vous on est fiers vraiment fiers merci rek Yaas rek